waaw asalaamaaleykum mbokki Batal TV Batal ñëw ak TV yéen la nag chaîne ci du seen peuple. chronique bi nga xam ne moom lañu war a defal ci élection législative yi nga xam ne lañu dégmal niki suba ñu ànd ci micro bi ak seen xarit Lil Kopa l'activiste. waaw li nga xam ne moom lañ ci njëkk a def mooy violence yi nga xam ne am na ci élection yi mu nekk loo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax ndaxte loolu nekkul loo xam ne moom lañ doon xaar ci ñi nga xam ne ñooy candidat yi waaye noonu dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu li ko jiitu mooy violence verbale bi nga xam ne mu ngi doon am te mu doon jóge ci ñi nga xam ne mooy njiital coalition yi ndaxte ñoom gis nañ ne fekkante ne ñoom ñu ngi doon wax ci dal wax ci jàmm ak salaam comme ni nga xam ne noonu la ko président santaane woon je pense que loolu du am ndaxte militants yi à chaque fois ñoom ci leader yi la ñuy xool ni leader yi doxalee rek ñoom noonu la ñuy doxalee te ci boobu itam am na loo xam ne jotoon na fee xew bu président génn na wax ci te avant loolu président génnoon na moom def li nga xam ne moo di woote jàmm ak salaam woote li nga xam ne moo di apaisement mais nag malheureusement loolu mujjewul am ci ñaari camp yooyu nag muy camp bi nga xam ne mooy camp bi ànd ak président te premier ministre jiite ko ak beneen camp bi nga xam ne ñoo ànd ak Barthélemy Diaz muy waa Sàmm Sa Kàddu te ñoom ñi nekk beneen coalition bi nga xamante ne jàppante yooyu amoon na vraiment te ñëpp ñaawlu ko vraiment waroon nañ cee dela jël saafara mais bu loolu weesoo dañ jël ñëw ci li nga xam ne moo di coalition yi ñu defal leen ci jàngat ndaxte élection yi suba la te war nañ ci joxe li nga xam ne moo di suñu gis-gis ba ci jiitu mooy parti bi ànd ak premier ministre muy parti Ousmane Sonko Pastef les Patriotes muy première fois élection yi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy dem bi ñu jëlee réew mi ba léegi muy ay élection anticipée ci biir loolu njàngat bi mooy est-ce que ndax mos nañoo gis Sénégal président boo xam ne première fois mu dem élection législative ñàkk ko est-ce que mos na am je pense que non kon it lii nekk na loo xam ne défi la te ku nekk ne président ne moom dafay soxla li nga xam ne moo di majorité mais majorité boobu nan lay demee xam naa Sénégalais yi incha allah ñoom ñooy atte mais gis nañ ci campagne yi ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko moom moo jël affaire bi comme ni nga xam ne noonu la amoon ci élection présidentielle yi dugg na fépp mais fu mu dem gis nañ ne mbooloo bu takku ànd nañ ak moom mais ci biir loolu dafa am loo xam ne gis nañ ko muy transhumance yi ndaxte boo demee fi mel ni fi nga xam ne moo di comment dirais Mbacké daanaka maire yi fa nekk yëpp dem nañu fekk ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba ñi nga xam ne ay ministre ñu woon bokkoon ci APR ñoom dem nañu fekk ki nga xam ne moo di premier ministre lan lañ ko mën a apporter ndax sénégalais yi ñoom dañuy bañ transhumance wala ñoom dañ koy accepter loolu xam naa dinañ ci xam dara beneen bi mooy Ousmane Sonko moom it li nga xam ne waxoon na ko ne bëggul woon tey transhumance mais gis nañ ne ñu bari ñëw nañu ànd ak moom mu bàyyi leen kon it loolu njàngat la boo xam ne ñun war nañ koo def waaye li ci am te am mooy gis nañ ne jamono ji dafa mel ni am na loo xam ne dessiné wu na ba di gannaaw dessiné wu nag xam na yàggatul dañ ci xam dara buñ fa jógee day ñëw ci caravane bi ci coalition bi nga xam ne mooy Sàmm Sa Kàddu te ki nga xam ne moo di Barthélemy Dias jiite ko waaw coalition Sàmm Sa Kàddu nag boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko diriger mooy ñan ak ñan waaw muy ki nga xam ne moo di Barthélemy Dias nekk maire Dakar Bougane Gueye Dany mooy président Gëm Sa Bopp Pape Djibril Fall soxna ki Anta Babacar Ngom ak ki nga xam ne moo di waa PUR ñooñu mooy ñi nga xam ak Thierno Bocoum mu nekk ñoo xam ne ay jeunes lañ yoo xam ne ay jeunes yu am seeni parti mais ay jeunes yoo xam ne it ku leen xam itam xam ne am nañ détermination ak li nga xam ne moo di mbooloo ñu gis ne dur bi ñu jàpp li nga xam ne moo di date bi xawoon na jafe mais ñu def seen kéem kattan
boo amal li nga xam ne moo di seen coalition. mais ci biir loolu dañoo gis ne premier jour bi ki nga xam ne moo di Bougane Gueye amoon na ay jafeñ-jafeñ mais après la leen mujjee fekki. mais yi ñu gis à chaque fois ci discours yi foofu xam naa dinañ ci ñëw discours yi des fois dina xaw a dëgër mais des fois dina am loo xam ne it dina xaw a dal. mais li ci gën a jaaxal ñëpp wala li nga xam ne xëy na bett na ñëpp mooy bi nga xamante ne président Pastef moom wax nañ dafay dem fee nga xam ne moo di Dakar pour ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias dootul campagne. gis ngeen ko mujjewul woon campagne astafurlah gis ngeen ko jour boobu dafa waxoon day dem booba mais mujjewul dem. mu nekkit loo xam ne vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax ndaxte bu demoon it mën naa am leneen nu muy demee te loolaa it boobaa it génnelul kenn te boobaa it du gën ci kenn. mais ñu gis ne ci suba sa ñi nga xam ne ñooy di waa Sam Sa Kàddu waroon nañoo def seen caravane mais nag dañoo mujjee woon am ngant ci ki nga xam ne moo di préfet daf leen a waxoon ne seen itinéraire bi nga war a jël dafa fekk waa Pastef ñoom jël ko. mais ñu gis ne ñoom dañoo bàyyi mu sàdd loolu stratégie la wala. ndaxte Barthélémy Dias ci wax na ne dafa am loo xam ne ñu ngi leen ciy woo te mais duñ ci woyu mais dañoo gis ne ñoom am nañu confiance que ne ñoom dañuy gagné fii nga xam ne moo di Ndakaaru Njaay kenn xamul dimanche incha allah dinañu xam mais gëm naa ne coalition bii nii dina am dara te gëm naa ne mën na am dara. kon nag loolu it nekk boo xam ne gis nañ ni ñoom am nañu mbooloo. te ànd nañu ak mbooloo te it gëm nañ ne gis nañ ne c'est la première fois ñu gis ay jeunes yu mel nii nekk ñi nga xam ne bokk nañu benn coalition. beneen bi muy bu takku wàllu te ki nga xam ne moo di seen tête de liste nekk ki nga xam ne moo di président Macky Sall mais li ñu jaaxal mooy moom ñëwul campagne si Macky Sall ñëwul campagne si ndax li nga xam ne moo doon dal Karim Wade mooy dal Macky Sall loolu yàggatul. ndax wala Sénégal yi ñoom pare nañu pour voter koo xam ne nekkul Sénégal wala en même temps lan moo tere woon président Macky Sall ñëw campagne si. waaw mën nañ koo d'accordal ne mën na bañ a ñëw ndaxte élection législative la. beneen bi mooy am na ñu fi nekk mais gis nañ ne ci ay gox ay ministres yu bari dañoo daw bàyyi ki nga xam ne moo di Macky Sall ndax Macky Sall dina am la mu daan am. waaw wala déet ak ànd bi nga xam ne ànd na ko ak waa PDS. beneen bi mooy ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Amadou Ba gis nañ ko ne moom ci élection yi bi mu ci génnee ba léegi li mu wax bariwul mais dañoo gis ne Amadou Ba au lieu mu ànd ak ñi mais déedéet dañoo gis ne Amadou Ba dafa ànd ak ñi nga xam ne ñoo di waa PS. léegi ñoo ñëpp ànd def li nga xam ne moo di intercoalition. am na foo xam ne ñoo ko bokk am na ñoo fa xam ne ku nekk dafa demal boppam mais ci biir loolu war a jàmmaarloo ak ñi nga xam ne moo di waa PASTEF mu nekk défi bu rëy. mais est-ce que communication bi ni mu war a jàlle woon na noonu seen intercoalition bi non man que je pense que ne jàllul des na. mais nag ci biir loolu yëpp li jot a xam mooy ban assemblée la ñuy am. assemblée bi ñuy am bu ñu seetloo mooy bi nga xam ne feeñ na ci li nga xam ne moo di ci élection ci campagne bi. mooy lan bokk na ci li nga xam ne moo di xulu ak xeex, bokk na ci li nga xam ne moo di daggasante ak daggalante, bokk na ci li nga xam ne moo di transhumance ak trahison. bu ñu nee trahison am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci ay liste mais dañoo bàyyi dem ci yeneen liste, loolu trahison la. am na it li nga xam ne moo di transhumance. kon it assemblée bi ku nekk xam na ne faw mu am li nga xam ne mooy dañuy gis ci campagne bi muy ay jàppante, ay xuloo ki xeex, ay daggasante. te gëm nañ ne loolu nekkul woon mukk li nga xam ne moom la ñu bëgg ci assemblée bii. te faw askan bi it ñu jóg xool xam ne pencum ndaw réew la ñu wax, président du peuple la ñu wax, donte ay parti ñoo leen di tab mais nag encore une fois war ngeen a bàyyi xel li nga xam ne moo di askan bi. beneen bi it comme niñ koy waxee du ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. te li ñu bëgg mooy li ñu daan gis ci assemblée yi yu mujj yii ñu bañ ko faa gisati. lépp loo xam ne président indi na ko mu baax ci askan wi ngir yàlla nañ ci ànd voté ko, mais lépp loo xam ne it indi nañ ko mu nekk loo xam ne baaxul ci askan wi nañu taxaw
ne lii kat baaxul ak foo monti far nag ndaxte li ñu gënal ak li ñu bëgg mooy suñu Sénégal gi moo ñu gënal lépp moo ñu gënal parti politique yi moo ñu gënal lépp. ana Macky Sall moo fi nekkoon wàcc na tey jii nii mënatu fi dara. Bassirou Diomaye Faye barke démb mënu ko woon tey jii ñëw na mën na ko kon nag daf fiy jóge keneen ñëwaat ak nu mu mënti demee ngeen xam ne dañ leen a sas kuy am majorité xaw ma kan mooy gagné xaw ma mais nag gëm naa ne xëy na première fois président dem élection ñàkk li nga xam ne moo di maanaam parti bi ànd ak président ñàkk seen première fois li nga xam ne moo di élection législative je pense que mosul am Sénégal te gëm naa ne xëy na mën naa am bu ñàkk a amee ci biir nii mais loolu yëpp dañuy xool ba xam ndax jeunesse bi askan wi ndax nañ génn voté ou pas. ñu doon di wax rek ne ñu ngi doon ànd ak ki nga xam ne moo di Lil Kopa l'activiste ci seen bi nga xam ne moo di Batal TV ñu di jox rek dig daji incha allah niki dimanche ci jour vote bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.